Omaro sek nayan bi woyof ba melni mbakhana musala mero Sulaiman Dara. Allô, mademoiselle. Ah, d'accord. Faites-la entrer. Salam alaykoum. Alaykoum salam. Monsieur le maire. Doyen Sen. Dramé. Alhamdoulilah. Mère. Ça va bien, toi. Bismillah. Merci. Mère, Dramé. Ça va bien. Ça va bien. N'y a pas fini. Alhamdoulilah. Barikallah. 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 N'ayem de votre ligue. Ah, n'y a pas. Ah, filmé de Djambar Gheb. N'y a pas de libida. Télé yépp xol li ngeen leen dal di ko télé waat loolu am solo la ci ñu dëkk bi loolu moom ñu ngi ci grafet lu ci contane ma ci mo rek jërëgëm jëf man nak monsieur le maire xamna ci taay bi du yag ndax li ñëw sama soxla dal day lo xamné dama tiss ndax xam nga ne koñ bi bu yag batay mané ci bop bi légui nak umple woné ñaari at yi yépp sama yaram neexul sama njabot gi nga xamné ñu ngi nekk bitim rew ñu ngi def lepp pour yobuma fofu ñu sét sama yaram waye bob batay dewuma té ñom nénañu dara taxul loolu rek li ma né ci bop koñ bi dem nañu seen pap matar bolema dem nañu ba kawlak ci omar bolema biñ fi ñëwé légui nak ma bëggon rek ñaan leen rek ndombo tank gi nga xamne mo nekkon ci man ma tek ko ci souf kenen ko xamne ni attan nga ko nu jox lako lol rek mo donon samay tank jerejeuf doyen sen sawax rafet na ma ngi lay geureum ndax bi nga may xalat bu rafet bi ñew set sima yeggasi mako yow nak da nga don exemple ci bir délégué de quartier nga xam ni nga ci bir commune bi ndax te yow sa quartier don na quartier bi nga xamne mom lañu cité toujours en exemple ci yor bu rafet bi nga ko yor ci liggéey bu rafet bi nga xamne mom nga cey liggéey li ngi may indil nak tay ji luma tiss la bu fekke da nga dem ba bëgg bayyi quartier bi daf may daal di xawa jaaxal ndax te bo ne mbirum febara tax man mi teud na ñaari atu yalla hôpital bu fekke lool daal dong daal moy sa problème man nga denkané bo démé bo délusé daal di jëlat quartier bi man daal bo defon non moy don da nga xamne moma gënal lool yi nga wax deug la waye nit ku ne dafa am lo xamne ni mom nga mom ca bop li dess sa njabot mom ko ñomit ginaaw ñoo ngi debbu sama banex mënon nañu yit bañ ma topato waye ginaaw ñu ngi dal di set lima bëgg ba bëgg ma yobu di ma set manit warna debbu seen banex lolu rek motax ma bëggon dal li lay waro sool ngeen dimbali ma rek ma tek ko rek ngir defal leen ci li ñu bëgg nit ku nek nak li nga xamne mom la bëgg du ngi def lu dul jappalé ko ci ndem nak mbir mi toll na la fofu man duma def lu du fekk ci la ci waye yow mi nga xamne ya xam koñ ba xamne ñi nga xamne ñoo dëkk ci koñ ba xam nga li nga xamne mom nga wara def bëgg na bo dello nga jublu ci tank yoyu ñun sa woñu wowe rek nañ and ak maire bi daal di ñew daal di la ci fekk ci jëlëjë sama yam jam ben xam jëlëjë faala bu soobé yalla suma démé tay dina wo kelifa yépp toog ak ñoom it waxtaan ak ñoom wax leen ni ñu na ci yow wax leen nit li nga xamne mom la nisa lolu daal mo doonon lima taxone ñu ñu ngi leen di ñaanal nak ngeen goor goor lu waaw nañ leen jappale ba insha Allah jappale bo lom solo la ndax xam nga neen ji dañu nek ci tok election te place bi war nañ fay togal ba egali liggey bi insha Allah insha Allah jappale leen ci baax wax ko solo na le bu baax di leen jappale bu baax kon baax nak kon nak doye bo dem ngi ñu la ko be ñu ma soxna ci wax ko deggu sa wéer jërëjëf drame ko deggu sa wéer alhamdullilah yalla yo sel jërëjëf merci Oma Koko na man la Abdou Abdou fon man la Abdou Ngom ma ñew tay waaj señ bi na nga def ay Abdou Omar na nga def sere ma ngi jéggulu de club bi gardien bay mo ubil ba jam
jamm la du jamm sama dom ci ndaw ji mo febar ba jaxal ma lolou di crise ma don jël taxi nak ngir yob ko hôpital ma xaar xaar taxi gisumako mané won na ñew sétsi la am problème ma la djéglu dé ala miñ kër ha miñ kër wa ma nga fa dama depp ak yaay ñom xaar ma jël sama tiaj boto wa man dafa dina mëna tok ay na tok rek ba xam kana lim tay wacc am ci bu ko bari de ko fa bari xale bi dal kiris bu mitt la nek femu ne xam nga febar mom bo demé bay acc sey beut worotu waaw lañ dem ñu jël taxi han lañ dem jël taxi xam ma ñu jël taxi sax ma jël suñu auto ana auto bi ñing fi ñu ci garage am nga essence gasoil non amul problème dé amul problème non dem xam rek da nga faratal moustiquaire wurti ke wa lu am solo ndax sibur mom amul net amul non do ci yem yoy ba yoy la xale bi dafa ñame yow xale bi dafa ñame yow billahi ga essema ñu bëgg dem dama rébé bëgga dé rek han nguri mom fu mu yendo ablay diouf kendo ngeb rek te gis nga xam nga bëkk dem ma la bëggona gis muy miri ndey mbay ak ousmane lol de billahi ma nga la sét ci mbaxu yalla ma ca ñëk té néwona té suma la gissé na ci waxtan ak yow né té ni nga ma ci waxé dé yakana loolu la ñor la Moussa xam nga yow yaay man ma yow loolu amna yalla dogal na Moussa da no yagg ndey mbey kan la ko bayalé man mi ku wacc ndeyam ma wacc ndeyam wa dina maye bop ro ci lambi ah soko defone ni ma defnako duma ko dindi ndessat lende ma la ko xamal dé Sidi Kunta dé bamuy mujj Dakar waxtana ci ak mom man mi waxtana ci ak mom mam leena rafetlu ko lol insha Allah taala bu dimanche dina may Ousmane kan nday mbay dina ko doxum dimanche insha Allah taala mané boma ci xaar ni nga tardé mané la yaayam lu nek la ma ci wax barki demb lu nek la ma ci wax waye bu neex yalla yonent bi bu dimanche na len may parce que gosse il faut nga may len do len setan ndax gosse ko len setan at du tukki man de soumaara jaxlena ay man ndax damay bëgga waal assalamu alaykum waye lu xew non alaykum salam alhaji sek comment na ref may ba jam adaba alhaji samay moro mu jek la nekkal fi ci quartier bi sey gatti gi nga mu bëgg tek fi ci quartier bi lool dul nangul ban gatti yaay sama kilifa nak lune dina la ko nangul benn keur nga bëgg jël fukki nit ak juroom ñaar jaay leen keur gi Khalifa Fall ngi nonu difi genné wonni jay li nga nekk ndax ya ko tay yak pa magi gis nga dem dekkul rek keur yépp jay ngeen dekkul rek dekkul yow ko eppal nga yow waxalo wara wax njaayum keur ak ciow ñoo and ku jay keur ciow top la mais ben genn keur nga jay ko fukki nit ak juroom ñaar dekkul rek da nga wax dama dekkul ma expliquer rek ah way ni jay yenn yi rafetul de dekkul wax la rek Khalifa Fall daf ma jox keureum pour ma jayal koko kama ko jaylo moko jay ñet nit bax mais man limay liggé dafa sélal dé bax lekk ko ci akku kenn han ah tay yow ka Khalifa Fall ak momit la def ndak ma nga ci xam nga lolé bétiwum xam nga luma ci nak ci bir lolé genn kër di nga ko jay téméré nit dédét wayé yow sa yow amo kër gu jatt ni jay xol sa kër gi ni mel lol ñoo li projet la ñoo ngi ci mir ba ngi ni di daan projet la kër gi projet la billahi barki yent ci keur gi da ko etas keur gu bax sa xamoko di jay keur gi dama ko etas keur gi dama gis nga billahi keur gi dama ko etas ma ngi plan bi ba saye an ousmane ousmane mi ngi ci bir alaaji boko ma yoniko ci mu telephoneal ma tontom Khalifa Fall du koko da am gan mo ka def ne ndey bay wa sa dom joju bu baye xale di wet nak yeet bu ñe mo ñu tok sal bi nga tok ak ñom nga waxtaan ak ñom ah kañ allah yi mo gëna yu ñi nekk ci biir ne bi nga tok ci sal bi deug la wol ma leen day deug ñaayum kër xam nga ñaayum kër demé ousmane oui ñaayum kër yoyu il faut ñu lay tok tooli mom il faut muy ki mom il faut muy and ak ciow mom ñaayum kër mom il faut muy and ak ciow mom ak lu ci mëna am rek genn kër gu ne nga jaay ko genn nit rek wa dit ah ousmane alaykum salam na def ki nak sama doom ka to gëni ndéné na bay fi an sa papa mi fi alhamdullah ah
day sama xarit ba Sénégal gep yéne cheikh sama xarit la ko ro bëgg juddo ci carte ñal ak baxam ci la lay jël bo doon goor tay man lañ lay tuddé sa bay jël ma ne ma ya jël ya yott lepp lepp nday mbay jël ma bayalé ma la deug la ki di sama dom ko ñe sen mariage day yomb war nga ci gaaw yir ci carte yalla man na ñu rek tok rek man wu sama guru rek wallahi ngir mariage war nga ci gaaw mom deug ngeen waye nak nit ñi dañu doy wax te mëna wax te nak amul leen wa kon bi jëwé dina ko wax de yeen ngeen lool lool la way ba kon bi yépp né nañ Ousmane mi dina la bay leen ci xel ay nit ñi di ngeen ci baye xel deug nga Ousmane loy wax ni mané la du lepp lañu mëna wax xam ngeen li ma bëgg wax lan la bu leen ma tegg gatch mukk ndax seen amourante dafa siw té seen mariage mo nga sama xel ma nga ci réfléchir té suma déwut di ngeen mariage inshallah taala deug nga bay leen xel rek ci wax jojo rek ndax nit ñi ñoom dañu mëna wax ndey na nga def may may li nak mom di xat wax bu ne li ñu def xaw do ko mën di def ni mu def ni ba genn bejji ni ay allah ñi yifi gonel allah ñi yifi gonel yottami rek ne sa bien ça va alhamdullah may ñu dem ap na ko tok rek ki ak man dina fi ñewat baxna ne sa papa ne sa papa bu soba ci carton yalla nañ dajé mère dama ko soxla deug nga nuyul ma allah ji day deug dina ko deug ah Ousmane, bu sa dama la yoni deug wa d'accord moy oho tay ni jay ni jay ni jay ñaatu yon la lo ni jay di bari na xale yi ak ki ni ndey mi ni nga demé ak bayam waaw même bu dul won sa digënté ak bayam hein yoon la Ousmane ku muy wut bu ko wuté juroom benn wër den ca bare doyna seuk ak barké waaw loy xaar ci sen digënté ñom ñaar ñi dëgënal sen digënté Aladji Cheikh dal dana ma dama la bayilé sama doom ji dal man ma juggé fër ya fous jël sama doom ji rek jox ko sans ko par waaw Aladji def leen li farat gis nga li ma nekk khalifa fall bu soté dama jox 1,500,000 dina la jox 1,000,000 nga langalé nday mbay bañu xamné Ousmane bayam ya fousu Aladji lang c'est autre chose mën na ñew après xam nga luma bëggam doxalal digënté goné yi def ci farata lo dal dama yakarne ah wa baxna non lañu maye nit dox eva yombuna am dugaluma li ma dem ci ginaaw am lo xam nga bo ci neeku sa xarit de buñ bo fi neewul dañuy mbé rek xamna war nga len di jox ngogn lata ngay dem ah ma ci bir rek kenn ku ne bëgg su morom kenn ku ne sopp su morom wallahi wallahi wax nga deug lolu ñepp amunu ko way cheikh wax nga lu woor billahi li nga wax rek kay deug man damay ndamo sax naan jaxaw la deug billahi neena day suñu quartier bi jaxaw gi day exemplaire la ci ties billahi bu quartier yep melon suñu quartier bi problème do am ala ñamé ki mënu ko fay ku baax la mbay man na xamna ni wotem bi way cheikh doguma la garab gu baax nga ni ci yo gis nga nawet bi ñu ne billahi xottu bitel bi ku ci manon di am saxu diko tat ci ne lu bax la amari ko bari xam xam nga billahi li mom wallahi na ci baye xel waye na la yegal len de ala ñamene wotem bi saf nako torop deug la waye ne jam nak no jam lay don rek waye xam nga ne nak koñ bi xex bu fi ma sam ak xulu bu fi ma sam keureum gi lan koy regle fi quartier la bo xamne du quartier bo xamne police day régler suñu problème ñun suñu quartier suñu biir la ni régler suñu problème deug deuk mënu ko fay wax deug yalla ñam dal yalla yalla yagal taxawal tabarkallah fu bax la musa man nak man musiker yi ñu so man moma may jaar saw way saw saw may yu saw saw cheikh mohammed ma yitté cheikh cheikh way seigne musa yi Alhamdulillah.
xam ngeen ne bima neé ci bop koñ bi mo ngi bëgg amu diir deug yaak nga fi mom té yit umpulen né ñaari at yi yépp sama yaram neexul xali gong dé toy do nga la japp dé té sama doomi dañu bëgg dal yob ma France nu sét sama yaram jamono yi yépp ci loolu la nu nekk ak man waxuma len ko nak waye yag na nogoy def na lu ne pour dal yobuma legui nak li nga xamantene mom la beggone moy waxtan ak yeen bima xeyé yi dem na ci mer ba waxtan ak mom won ko ne ko ndombo tank gi nga xamne mom ngeen ma joxone la bëgg tikki tek ko ci chou def nga do kep ko xamne ni nak ci yeen ñi mën nako yor nu yëkëti jox ko ko waxtan na ci ak mer bunu d'accord ah señ bi waron nga takkol deug deug ma ngi lay xamal ni de bay way na mbuss waye rek len de ma ngi koy bëgg yëgal diir bi nga nekké fi ci gox bi jiteñu ko amul benn mbir mo xamni warna dugg ci bir koñ bi aksi ci bir kërri te aksi wul ci ñun musulam manam yor bu baax rek nga ñu yor yu alaaj ñambe suñu koñ mën na xam musul am benn problème wala problème bu ñu am yëm na suñu biir ñu régler ko xam nga model lañu fexé nga ba jël borom kër bu né nga def ko am jambé sen manam kenn ku né yar nga ko ba am jambé sen donc amul kenn ci ñu né fi ko xamni mënul nekk maire tay yi fi nekk ñepp mëna ñoo nekk dé mëna chef de quartier ba wax maire sax ma juggé ci maire la juggé kenn ku né fi mëna nekk chef de quartier kon bok mir ma ngok ñu waxtaan suñu biir rek ah sék doguma la yalla bu la dé dok waye ci sa biir wax wax nga lepp fim na ni ñambé kuma tok ci bop koñ bi nga doxal ko waye man day koñ bi ken rek la gis ci mom jikko yu nga xamanteni woor na mané buñ ko takala ndomb tankali mu doxal koñ bi te muy Moussa mi alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin li nekkon ci ñambé seen lepp mi ngi ci Moussa sék mi ablay fofu ngay waxe dañ fa yexé gout mané chef de quartier day bala nga koy doon ñett yi dina nek ci yow correctement sentiment ak moralement te ñett yoy kat mi ngi ci cheikh sek mi kon day cheikh bu yoré carte bi billahi nu ko ñambe yoré won dina ko ne yoré man day sama xel dal na ci nga yor ko sek jere jeuf ngom jere jeuf carte bi def no sa xol de du carte bu ni passer passeré loxoy 7 8 lañ koy tek Moussa mi xam ngeen ni buñ ko joxe carte bi ni mu def keur yi non la koy def day loubal carte bi da koy jaay lu mu yor jaay ko te ñun duñu jox suñu carte bi ko xamanteni ay loxam setut waxe mako len nak waye amna lo xamanteni duñ ko foye deug la duñ ko foye ci lu wër ngeen baal mu tuti ma wax ci affaire ndax mbir mi dafa nduro ak yefi candidat kessel legui non yeen ñaar ñi mënu len yor suñu carte mu len ko yor ndax ki keur gum yor jaay yow mi wak nopp yow da nga gaaw ke ya chef de quartier du gaaw ke da fay am masla wala mo bon wa mo tak nak duk yor legui non comme demene non ma fi nek dama bugu ngeen jox ma quartier bi ma yor ko yor bu rafet ci wer ni sam ma yoré nak lan moy wer yow xalat na ñu la jox suma quartier bi fekkon mi sam di nga xalat leneen du doon chef de quartier bak na bo bobo ci all ba do xalat nek chef dina ci kek luma mëna kek nak waaw quartier bi ken momuko ken ngay fek yow yoro yow buñ la woyé fi nga fi am cardu ñun ñoko def suñu bop waye ñun buñ amone ful la yow do tok fi bay wax fi yow peul nga rek bu heure fi kon nga dem di sammi ci all ba do na fi di xëjë chef de quartier de nga mala wax ta nga dem jaay soow ko soof nga yow nguri da nga dof ku seen ab dof ak ciow na la japp yow def tigi nga yow te koñ bi ab dof diko jité deug yow sa xalat très bax ci dépression nga am deug bu ko son ta ab dof diñu jité yow cheikh yow lay waxal ñu xamnañ lepp xamnañ ci ciossat fi nga ñew ci quartier bi lepp fi ay bori bari deug la quartier bi yepp dina taxaw nga ni teer gel ci saxar dem mali ya def nga mali fukki at tay sa gemiñ de ci bir fukki at ya nga sangé sey keuyit def ci mali limay wax bu fekkene ay fenn la gene sa cadence ñu lire ko do ko ñëmé ki moy ki téj une malien ki écoute rek écoute rek téj une malien yaay bado la c'est la très express qui a amené ici yow do fi nek chef de quartier jamais yow lolu la bëgg xamal da lo jaar mën na ko jël bien ça do kay waaw bañu dor do do waxati de check bay fa waxe sa loxo ah di nga mo sam gatchi
Mais ce que nous avons fait, c'est que nous avons fait un place.
sa yoon ñu ci ay bëbo mu rêve de man sa xol déglul rek lu ndaw nga mënoko li jënti tay sa digënté ak nday may du mom mi mo koy jéxal han ndax man gogu gatch xajo wu ma ak mom ci dëkk bi dina fi séti ñi kilifa ci dëkk bi ñu dox ko wax ko waye yow nak da nga di goné yamal place goné bu ci sa yoné toga rek ta and ak sa sagoté xamni lepp lu ci war bu soobé yalla di dañ ko dox fofu nak laay wa ma ngi ni fa la jëm man dina régler loolu ak nday gannaaw Allah ci Cheikh Merna bo démé indi musiba té nga bañu dem kërëm la ilaha illallah wali lu ko fi jaar ay kilifa magum jëm di kurfa tel ci talé nak Cheikh Dakar dara jaru man day dara rajaralu mo ni kenn musu kan wa ndiago ya mel ni tay man ma mel ni tay ndiago tay ne xo dara de man toujours lu nek dara man toujours bi nga ñew Sénégal ba lég musu lu nek dara ni mu ne dosa na ah ne may dal way ay li tax nga may wétal ma la gisul da may wét man ni mi res du ko ci kër gi rek dafa lu nam de dina tok ci Allah yo sa kal yeb nek ci ndam bay lo bëgg wax fofu yow sunu gari di nga kala ne ko sunu gari di yow nga nek sunu kol kay sunu gari kay ko ba mu boro la xam nga tay luma bëgg nga mayal ah am na ko dag bobu de am nga tegal mu sa kasse di nga tegg ko no da ci ñaw tegal rek nga degul da ci di ñaw ni nga ne ya ko fo de le kasse tay ne may kasse di ñaw nga nek da del bi ah nda Vengo un poco. Yago newonal sama salle bi tu pour yow bay sé lu xew Yago wax ko ni sama salle bi tu pour mom man sa dekkondo wa dilu rek yamal ci nek mala luy deng man nga na ko su dekkondo man su dekkondo la rek ayu man nga yeb togal ni sama sina ngop telman yo sa dik man fi Je ne sais pas si tu es là. Yeah. Sa Moussa Seck. Nekutul sama Moussa Seck. Ndax man gor gor la ci xam ak ko xam teranga. Moussa Seck ba ki juddo dama joy ni bu nekkon gor mom la koy tuddé. Mu di jigen nga bayelako. Ma bayelako. Kon mom teral na ko ay mom daf ma bëgg wër, daf ma bëgg toroxal. Ala ñambe sen wote na tay. Ni mom chef de quartier bi mënutu ko doon ndax yaram neexut ngori mi fala tew xel yépp ni mëna ko doon Moussa Tebb ni mënuma ko ñu lu ne wax ko ca may wax nak jey gën ko jey ni ko da nga gaaw mu tepp nak waye do ko doole de ah door bama ko door door baña door kon def nga lo door sonas sa jëk ji def lo xam nga Moussa sax ci quartier bi la de sañna ñu wut chef de quartier ku remplacer ndiambe sen mu taxaw ne man nako sañna lool na bayyi rek waye na na def loolu yam ci ndax chef mi man mom la andalon li tax ma andon ak mom ay qualité la gis ci mom ndax chef du lu ñuy wax lu ñuy def lu tay chef mi gis na ci qualité yoy ci mom tabarkallah mu ngi dimbali wa koñ bi quartier bi bañ ci dara xalaatam rafet na ban waxet dama ne len cheikh mi de d'accord na mu don chef de quartier waye moussa yi mu te lola de len khas khasu ñaw ci dekk bi
sama xol bi jeex ci tak ku nekk te penc ma tay rek am nga lu la met yow mi nak yaay borom xass wi ndax Ousmane sa morom la yeena tolo jamono yeena gi beugante deg na waye Ousmane bay bu la takke du la respecter no det mom sax day leer leg nguri bu la takke du la respecter abi day leer de hein yow ci degeete Ousmane day jeex de lu ci yona det parce que mak bayam ni xotun ay yena xam ta sama non la do may sama dom ko xamanteni dama nono mom yonam newu buma ko gissati ci keur gi sa digeete ak mom na jeex tak lol la bëgg nak man ak Ousmane jotté wuñ dara jotté wuñ dara wa mak bayama jotté daf may xex dé sax Ousmane Moussa Kudju té Moussa xass yu mu la xass wal ci na ci sa jabat yi wal ci sa dom yi Moussa taxaw na ci yow lan nga langa tonton ko do manit nit waxuma la lolou wan xet nga papa la do lan la ko ni ko len lay daw ki dik waxa badia Moussa dafa taxaw ci deug deuk bi dokkar bi cheikh ñepp diko xol mu ne ko yow malien nga kon yeen ay malien nga xolo wo xass ngindi ay doomi deuk bi dudlo senegal yaro senegal Moussa di jakarlo cheikh nan ko malien ab dum kom setané dafa dedet xamul lu mbeug parce que worna ko ni bu siwule ci koñ bi ni man manié la fan lay doone ci dakar ci lolou de du meuna nek te sama voyage ma yagoon mané rek la xamul ni mu démé man sama kayit sénégalais ci né papa ngén barma wor len wax ci tek bat waye tonton Moussa limu wax mer rek ko japp lolou du dara seydane taxaw lolou du dara dara malien bi mu wax lolou du dara sénégalais bi guinéen bi malien bi gambien bi ñun ñepp ben lañu lolu dara ben lañu ba di nga gis ko joggé malé mëna ñëw sénégal gi doon fi chef de quartier lolu ma nga ko gis fé yow ëpponum xel ubi sa xel mi ëpponum xel da ngay xalé nak li wax ji tay wax ji moy lenn Ousmane kan Ousmane buma ko gisati fi ci kër gi la wax da nga nak sa digënté ak mom la jeex yow nak ko nak rek lay wax yow nak lenn loolu la bëgg dimbalé ci lan sa tank nang ko té kër Ousmane kër Moussa sé waw bako ki de mom mako xex mom xex la rek ki mom mako garantie digeunte mom Ousmane man mako res yow mom fuma la fek ak Ousmane dina ko jeufleuntek yow xex mom xex la rek dina ko jeufleuntek yow bam eh man ma ngi ñew dem waaw damay jaar fa le keur ngiran jaar ko sokk ñu dem keur mam ko musiga waaw ma ngi dem waaw ba xolal bay fiat yow la xex dal xex la Ousmane bako daba sumaré keureum bu fa demati daba sumaré waaw man duma la wax lo xamne duma ko def te ah man daba mako baye dama de xala ya musa mi xex la ngay xala ngay ngay boko ba yabo kon dem maba yabo bu de xala nga baye xex mom mo meuna baye musa waye man munu mako baye sama tande jo da na xlu lan meuna maye nok mom sax ndey duma baye daba sumaré tay duma ko baye ëlëk te du tax ma baye musa da nak mo bolé won ak mom bu de dañuy wëri xex nak melni ñaar xalé ñox ndax sen xex mom dina metti de lolu mom dina metti torop mom rélo am doole nak atia nak mom da fay metti mom bé bobu ñoy nga wax ak mom xam nga dama dal de li ma lay wo ci pa bi lay ko da am nga sans dama raccroché pa bi tan yo rek la andi ko xamul lor Ousmane xam na ngeen def papa na def tek tek jamal sawa alhamdulillah ba xaru len lu yag way sa ngay def way fi ay ko ndey ah Ousmane na ngay def ba dara jeuf le alhamdulillah dama don julli ah ana ga jëm bi am na gën na wa am ci biti ok ene luma wet man rek keur wet nga kay sen tante ngi États-Unis mo xal yi vacances dedet xala wa fi ñoom yakam dina ñew lol vraiment na ngay def ñoy fi am sen papa ñoy fa am sen yaay ba dara jëtulé sun délé yow mom Ousmane la fi indi bari wo fi tank di pourtant tay mak fel di han waaw tay nak mom indi ko am ba jam rek jam la day jam alhamdullilah tay la sét su won papa waxtan ak yow na té tal ñun jaxal nañ trop lu ñu jaxal nak du lenn lu sama digënté ak mom ay leunt lu ci am ngir sama digënté papa ak papa mom moy seen histoire yoy tay nday mi dama ko bëgg at ñu yëpp xam nañ nday bi dama ko bëgg presque def nañ 5 ans man ak mom juroomi at def nañ ko man ak nday
de yiñ ci projet te yeb jarul sax ma ci jaar ndax lu jot yomb wara nek rek inshallah da fay nek waye nak liñ ci bëgg indi ay leunt leunt sama digënté papa ak papaam la seen histoire bok bon ba dembu ñu waxtaan ci man ak mom moma jox idée à ce que ñu ñëw fogg ak yow waxtaan ak yow té ay wajur lañu té impliqué wu nañu ci suma digënté mom ndax seen histoire yoy bon duñu dubbu duñu xëccok ñom ndax té juroomi art yi ñi def bon lu ñaaw xalaatuñ ko la sama digënté mom lolo waral tay bon ñu ñëw pour waxtaan ci ak yow bon gis ni action yi ngay def aussi ah xeyna lé bo waxtaané ak ñom bon mën nañu am solution bu adéquate lolu mo ñu yok tax tay ñu ñëw waxtaan ak yow pour nga xalal ñu ci dal tonton ma li la Ousmane wax la té liñ ci gëna metti moy dafa fekk du fixer sun date de mariage bu bari ah wone wax de yalla content na li ma content lo rek du len luddul gis na ni xalé yu am kilifa ngi ndax li lu jafé gis la lu rare la jamono yi xalé bu ci am problème mo koy jema fajal bopam yeen yeb defu len lool taxaw ngeen waxtaan xagne sen xel wala mak sax digal len ko lay wax ngeen ñew cherche ma wax du yalla rek luma ci man dina ko ci dox ma tu man dina ko ci dox sen digënté rek musuma ko nané ndox franchement xamné sa digënté sen digënté ñaari papa yi xamna ni ya problème parce que ma ngi ci dox waye nak musuma xam ni vraiment histoire bi ag na fi ba commencé len diviser yeen ñaar ñi bëggënté limu len mëna assurer dal moy dina ci dox li ma ci man waye dafa am lu xamné aussi dama len koy ñaan ndax jusque là fi ngeen toll c'est très bon gis na ni quand même vous êtes responsable bien ay xalé ngeen mais ne fait pas d'erreur parce que xalé tay dama gis ni ñoy jëma fagal sen bop te c'est pas le cas la ci dox dama ci man nak inshallah ñi toll ni dal naw yalla dal yow lañ ci yaa buñ ci jappalé mo la baax mbey mi ngi nan japp nañ suñu datu mariage mais lool mo wax waxu xalé la rek dama ni datu mariage mo parents yi ñokay japp du deug ah bu soobé yalla dal bu ngeen tonto ñu ngi def dit ba li metti li mo nañ ci delu ci wat nañ ci delu ci wat ah xal mo ngi leen ngeen def ah baxna papa bay ñu bay la rek bal ñu bay la sa cheikh Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Ah, c'est Adja Daba. Sek way. Soumaré way. Sek sek sek. Nayen def. Ñi ngi fi. Soxna né. Alhamdulillah. Nayen def. Sek sek sek. Ba dara jottu né. Ngom. Sek. Nayen def. Ñi fi. Nayen def accident tok lé. Sek. Toga. Nayen def. Ñi fi sek. Ba dara jottu. Alhamdulillah sek. Gën ñu gisé. Waaw, xaw na ñu ngi gisé. Ba dara ana xalé. Néw fa. Bakari jam yépp. Alhamdulillah. Sek. Aya nday nayen def. Ma ngi sant. Ak kër ga nga fa ana serigne ma nga fa ñi ci jamm ñi sa jamm alhamdullilah yende danaka touté té ngeen fekk fi Ousmane dédéte mok sox kiyam mom ndey mbay ndey la ndey la mom lay bëggante ndey la seen tank yaangi noni dal ndey def ñi fi wa dara ci alhamdullilah ngi lay waaw sala bu xolé sax wax dëgg yalla ño xalé yaakar na ño bokku li ñuy dox tax ñun ñi lolo ñu taxa jox ah liko gëna wundu na ci moy Alhaji Omar gis nañ sa nekk ci koñ té Alhaji Cheikh ak Alhaji Moussa ni ñu bëgg nekk ci quartier bi gëna luñu ma waxtaan won té soxna nday mi niko nak nañ la sét gannaaw yalla ñu yaakaar ni war nañu ci mëna dund ay kilifa yi magum jëm bëgg nekk ci quartier bi di ayo suba di ayo ngor te ñuy magum jëm mo ñom lu seen doom yi def kon di yaa di ndax di xëccoo kilifté fi ci quartier bi lu ko fi jaar te ñu doon ay wolëre demb ak barki demb ara jër hein man soxna nday mi yalla ak ñoma tax ma xam soxna nday waye sama digënté ak mom légui yalla def na ci teranga jo xamanteni wax dëgg yalla xawma fuñ koy lijeenté te gisuma lu ko wara mëna yaax ba tax nak tay gi ma jog waxtan fek soxna nday mané ko nak lañ ñew wax ak yow ndax wax dëgg yalla yeen mi mom ñaaw na dama doguma la sumaré té li nga wax rek lay dëgg waaw señ Omar xalé yi seen digënté ko na la yaq sa yalla duko sétal
da sex da na won jak Moussa nako yow la ndey la ndey yow la baye la ndey bay yow la ko baye te bu makoy maye ya koy maye ñu sant ci yalla lool muy lo xamne luma neex la luma contenter lool la contenter xam nañu ne fek ñom ñañu yand kon ak ñaara xalé yi bëggante contenter lañ ci am xol bu sedd nañ ko commencé won mom lañ ñaanon yalla yegalé ko ni fa setan si dox kon mëno sañoon lo man dañ ko ci def mëne digënté bi lu ko nara yaq lu ne luma ci man dina ko def ba digënté bi du yaq ndax suñu ñaar doomi ko duna andé sey dina dëgëra suñu and lool ma dawa mi dëgg suma lu ñuy tagal ta bay cheikh mi ak Moussa mi dañ nek nañ commencé wona mako daqal te buñu sañoon nga jëkke ak lo man sakam te lay kat lool dal moy suñu dal ñun sax dé Moussa Alhaji Omar bo gisé gannaaw yalla ñu yaakar la ci dañu gis terang bi ngay doxal ci dëkk bi baax quartier bi di wax dëgg yalla ñëpp gëreem nañ la sant nañ solo ko jugul ci quartier bi sa terang jugul ci quartier bi sa xalaat bu rafet jugul ci quartier bi tayiw tok sa jëf jugul ci quartier bi dedet tayiw sonno dedet tayit bu nara dox nga fa santé ko lu téppé ko nga ñaw sonno dafa gannaaw yalla yow lañ ci yaakar sonno dafa lool yépp rek nga lim rek danaka daf ma war ndax man ci quartier bi la deug bu quartier bi baxé baxal na ma su quartier bi boné bonal na ma gara ki digënté yi nga tax mo tax ngeen juk muy digënté Moussa ak Cheikh kokku def na ko sama yitté avant sen tanki alhamdullah ndax yeena xalé yeena bok lepp li ngeen leena bok li ngeen di dox xalé yi tanki yi lañ doon dox tanki jubo tak and tanku mbok ah man la gisuma ko lu ko fi jar wax deug yalla ndax te Moussa ak Cheikh ay doomi ndey lañ ay doomi bay lañ setan yi dik rek setan yi ñew rek kenn ku nek xagn sa bëgg ngay dawal mo indi li way yi ñi nga xamni nak yene jabar yi kenn ku nek am nga walu wo ci wara dox sobe yalla muy daba muy ndey ngom mi fa nga fete bo ñëw ci Alhaji nga waxtaan ak mom tek ko ci yoon dekkal ko ci nopam boole ak man limay dox man mi yaakaar naa insha Allah yalla dina ñu dimbali sobe yalla luma man dina ko ci def ndax te wax de yalla ñoo bokk quartier bi te ay wi jaru ko fi de nga xagne bokk bëgg la rek bu bokk bëgg yi ñëwé nak xol yi juk sétane dugg ci han am sétane mom lu and bu rafet rek lay dugg waaw bu sobe yalla dal def na ko sama yitté insha Allah dina ci wax lima man dina ci wax lima man ñu jubo xalé yi and lool mu bëgg na lool da la sunu tang da ngeen jappalé ma nak yéma ci sama nak sétal na rek man lool la ko japp yalla ni yalla jappalé rek amina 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 dé def len dak dé ma lool duma def len dak xalé yi non lañ def lég dañu ñëw wax seen soxla da dem yeen bu ngeen ñëw bëgg def la ñu sunu dañu ñëw ah amul yité rek dañ lay jogal benen bëss mom bo xam dañu ñëw xawé ma da dem bayima fi kër gi wéet lool sobe yalla ba gardien rek ñoo fi nek dal jamono ji mom neena kenn lu teye kenn xit dañu bari ak ñëra jël sék ah hay mo gnelen ba ci buntu keur bi ma talé walé tanki mut na ko ah waaw to ga bi ya eh lolou jarul joy man kuma xam na ca dem da dem te ndey job kuma xam dina dem ndax ñu dimbali ma ci kep kuma xam ne am na jamm nga rek na ca dem sey bi na am lolou jarul joy dama sonu da nga sonu waye sey bi na am yobé bu dé lolou dong na sa xel dal dina outi ni ma luma ci man baye sey momul nit ñi xana momom bopam way gen walam ay tama ko mom luma man nak nako ci def luma man nako ci def Ousmane mom dañ la ko may taxas nañ ko wax ba pare te na am ba ñom bu ni xulo sa na xulo ma ngi yéfa na ñoo xam nañ ko ci bi dama ta fa no fex rek te gel ci xalé bu ko be yalla sey bi mom dina am alhamdullah sek dal wax ji muy beuri muy neew lima la bëgg xamul moy mbir mi ne la jaral du nek mané la bama ci jigé du tay diku te duguntuuma ci nak gis nga mbir mi ngeen di xëccu wa dadul lu ndaw ndax chef de quartier teranga ju nek da ci nek takat sek war nga ko meuna nek ndax liggey nga ko ci parti bi mané la lu am solo nga lu ne dañ nga ko ci parti bi salam aleikum wa alaykum salam alhaji suma na nga def lu am solo nga wax ndax ma suma taxaw fi ci quartier bi dama bëgg rek chef de quartier war na ko meuna doon deug la ndax ma ak parti bi guddii ma ak parti bi beccëk sénégal gëpp xam nañ ma ak parti bi deug la
té pour nga né chef de quartier way nak da ngay nek notable ci coin bi nak cheikh la du notable ci coin bi nak man day ah man day li tax ma ci cheikh notable li tax ma ci récent bop xamna ko dé té parti bi la bañ parti bi lay bañu tegg beut ñamé xamna lolu man kok ay wax nga xumbuko kok mom bokku ci mbir man len rek ma metti moy ci katunu yalla ak baxam euleuk di nga nek chef de quartier inshallah taala mom dina am nak lo xamanteni away la doon ba faaw ki na jep ki jappale wuma allah yissou len lenen même tutuma ñew ki jappale wuma ndax am sa jëkkeur moy xëccolu ngand ci dëkk bi muy chef de quartier nga lank ne do jappale sa jëkkeur man ti daba somare la mësa gis lu mel non daba lol bu ko defé daba yigulut yaram mom sax ne amna bëgg ci quartier bi waye nak bopam la koy def ndax ay moromam ñu ngi diglu fi ci bir rew mi madame le ministre madame le député madame la secrétaire waye madame la chef de quartier yow do ko deg ndax sa xol mo bon do deg madame la chef de quartier mu amna lo xam sax de moussa am fekke dem mo tari war nga ma wara mëna jappalé ñaan sax madame la chef de quartier dama sumaré waaw do ko deg mani amna lo xamanteni bu ko dabé défé defulul ko yoy bopam la ko défal ndax man sumay reey sama bop du jappelé Moussa mi mbir la mag du soggu fa dara nekul té la nga di nek ci chef de quartier ma xam ko man di dem keur Aladji Niambe seen goudé beccëk gis tra nga yeen fay def ci bi ñew ñu duggal ci keureum diwlin ji ñew takkat li nga ci xamul légui chef de quartier dañ koy jox auto dama lolu tra nga la bu ko soxal sa jëkkeer ji fuku sa jëkkeer ji amé ya ko am fokk nga xam lolu té dëkk bi buñ juggé di jappelé sa jëkkeer yow mi jabar nga tok ñoñu dañ ni ragal man ko ñëmé dañ la déy li ñu lay wax dañu bëgg du wop sa bop bi sa tara nga rek lañ bëgg assalamu alaykum wa alaykum salaam ah fek gey fek juuf gey juuf gey waxna raw gey gey fi ciul mo gey seen gëna def ma nga fa sék ñu la gey alhamdullilah barikal gey alhamdullilah fek mo te day légui la lan say ablay pour ñew ci bir setti la légui rek ba dama yang ko topato ñu fa kay légui lu pour ñew setti ci bir ba yang ko topato dafa nangi ci dafa la topato le alhamdullilah ba nga sant yalla barikal fek alhamdullilah gey fek barikal fek dama ko may touti rien de gi ngeen na rayante de gisuma lu ko fi jar ngeen bal ma nak dafa jar ko fi geena def ma nga sant yalla ngeen tarkal cek mbila gey cek barkal gey cek mbila cek ablay geere kuma jappale ngi ni kuma jappale ngi ni jappale na ma lol mom sey gey mi kuma jappale la lako yalla fay ah lama la waxon nak fiñ tol ni dafa djupsi ndax xam nga ne quartier bi fiñ tol tang na jeur té ñëpp nga na am Moussa indil Cheikh té la mañ baaxul alhamdullilah ba ci dessé bëgg na dal nga jappalé ma ci carton yalla bobu lepp la ñu fal nomba tank yama takku yalla baax na sék inshallah sék dama bëgg nga déglu yi ma lay wax bi ci yow la fanan mbolem sen li mala dan liggeyal bi ay kamal gi wa akbar bi Moussa se rek yetti yi nak dina la ko xamal mbub mu lay yokul dara ja petaw yu beuri taxuta donu serigne ba ci ñen ñi ci docteur ñi sax dañ na la dina la trusté way duñ la leen dina la fajj deug la am diit waw way sék fajj dal alhamdullilah rabbil alamin kon da presta bi soti na alhamdullilah djou presta bi soti ma la fajj sék ndax yalla ay fal kiko neex famu ko neexé ak sa yu ko neexé fa sék gëna yalla fal na alhamdullilah rabbil alamin djou way dey djou li nga ci dé manam man nga yega yeg fan ma ñew waaw waye ku ko gis mu tot inshallah kën di ko gis ku la gis mu tot inshallah man nak bu lolu wesso dama bëgg delu ndimba nga xamal yagal ñag na fi gey
xam nga nak li ngi may def ci teranga te suma la joxe ay copain nga delo mako man neexuma yalla la yalla man bayima ma delo bo falo ding ma worta ci lepp lepp ci lay dak dina la bolé ci boutique bi pap ndjay bi dina ko dina la bolé pap ndjay bu sopp ya yent bi na jël juromi saku ciep jox la nga yobale ko dekk ba ndax awma sat fay teranga de ken du ko delo te billahi bisma falo ma yoss rewetaay ma wu keur ak woor inshallah taala check yalla sunu borom moy fal ki ko neex alhamdulillah ak sa yu ko neexé ak famu ko sobé denga geuy check wa kay djouf djouf geuy ni yandu jam geuy check geuy yalla yalla amna lu ko yob geuy yalla amna lu ko yob du nit ku yéme ngi nit yow da geey nga koy wax ñu falu nañu ba nopi xam na la ko tuddé yéme alhamdulillah rabbi yéme ngi nit ñu dal falu nañu ba nopi len nak la lay xamal waaw yalla da la bolé nga sekk ko ko xamanteni du ciuné ndax gisnako fo xamanteni mi ngi ci bopam de ki dafa tej lepp cheikh dogma liggéey gëm nako ndax ni mu waxé ko ko dégg xamné fadil daara ba liggéey cheikh ni sa bota bi jaxam bay modou mom kenn mu lu kam téléphone kenn ta xomou ta isa sec neme nengo nengo na toba ya war nañu waxtan ma jam da nga sensé da nga ko ni ngay doxale ngi man dal c'est pas comme ça bo may nuyu bakkan nga may nuyu so may fay bakkan nga may fay ning may taja agn sax dafa dang ko changer lan la bay sax dama la méré man waaw waxew xamoko yo bay sax mi nga nekk ci koñ bi nga xamné quartier bi ci bopam ñemetuma genn dem masse sax ñemamako sumay dem masse fu na lay wéri nak bañ ko magiss nga normal tek gatte ci koñ bi nek ci koñ nek ni nga nek ma wax ba sunu mëna lu mëna dara te nit ci bo nek ak mom na war nga ko xeyna wax sax mo lu bon jëkël jabar bu nekké nek ji war nay digël jabar du ko def wa jabar war nay digël ci kërum koy def yu bari kenn mëna lu dara li nga mat nga ne dañ ko dag il par force dañ ko dag nday mbay mi lekatu defatul dara bëggal tek Ousmane tammi ba ay naw lim dégg ko nga xat sa tank tubé ni li do am rek yow Moussa sék yena xam su nga nekati koñ ben ñaari xalé té nit ñi waral roy ci yeen légg nit ñi tégg lay né téggé gis nga yow mané ma nga ka daba la joggé té daba dé duma ko baba kéro may dé fa la joggé ni ah bon waw yow koy lolu nga bëgg layal mom la bëgg wax kay ma nga lay xamal nak ñi la naqari yow moma neex ah waw baxna dañu tollu ci xéx té day jéx tak nak ba da xalé waw xalé nga légui dal man li man né dama ci dëggu dé Moussa sék sama non la né nga mom jaral nako jaral namako te gis nga keur daba soumaré gogou dang koy bax ñaari mëna nek baye daba soumaré ba nga baye ko jaral namako bu lako jaralé waw ndax man duma walé bañé aha lu la lan mëna mayé nok bam dess xamé daba du boko baye wa ko abo ko acca salam alaykum salam ala yi ngeen def tonto sek leen def tante ngom ak ngom tok leen ci suñu affaire activité suñu association bi
suñu réunion barki dem bi dañ bañu réunion ba waxtan ba paré dañ néwon dal dañu dugg ci kër yi sét suñu tonton yi suñu papa yi ak suñu tante yi waxtan ak ñoom da sét nañ dal ñun mënuñu dem sans yeen dal wax dëgg yaan mënuñu dem sans yeen ndax vraiment sen xel ak sen xalat dal dina doon lu baax ci ñun dal dem yo xel bu baax dal lé nañu néwon nañ ñëw na waxtan sék yeen di sakku walé ndimbal ndax dëgg la ñoo ngi liggéey am nañ suñu xaaliss ñoo ngi liggéey waye tamit bu gëné yok dina baax dal lool dal mo doonon suñu tanki man ak ya faatu ah dox ngeen lu rafet ndax quartier bi mo seen quartier yeen jeune am ngeen ci responsabilité bu reuy ñun mag ñit fokk nu di and ak yeen yeen mënu leen dem sans ñun waye ñu tam yeen ñu jappalé waye quartier bi dafa toll fo xamanteni yeen fokk ngeen décider fokk ngeen xam li ngeen bëgg nak xamé fokk ngeen xamé ndax bu ngeen fexé ba jël quartier bi tek ko ci ay loxoy tilim bu ëllëgé yeen koy fa yeen koy yeen récolter les fruits da man damay nek mag mo xamé ni ku ma dajul ma daj sa mbop nak yeen nak ma xam nga fu ngeen tollu tonto bu wax lolu xam nga ni ci yow lañu fété deug ci biir lolu sax man ak mam bi ñi ñew sank ci yoon bi waxtaan nañ bu baax motax maniko légui bu ñu ñewé ñu proposer la ba xam do mëna nek suñu président d'honneur association bi parce que doy nga ñu té dal doy nga ñu dal wa buñ démé rendre compte nak yenen gaay xamna nak duñu wax dara waye nak dañ la ko doon yégal nak té j'espère que di nga nangu lolu mom def na amna ci plaisir mom lolu mom amna ci plaisir bu am solo sax waye gis nga quartier bi Moussa li gone nan deungal gaal gi su ngeen fexé ba mu yor quartier bi waxuma nak deungal mais day jaay gaal gi ñepp perte té ñun dañu toltu fofu té itam dama xam limi def amna lo xamni suma ko waxol billahi kon tout fi dekk place jakka ji dañ nako man moko jaay keur go fofu keur ge keur ki nek day feex waaw mayma gone yi buñu xamul dañ leen di informer ga am lu duñu setan moy yow man Moussa xamna ko da bay technique amna ñu deg ci mom sax ñun ñi amna ñu bari ñu deg ci mom man mag la fi lepp fi dama fekk ñi def rek ñi nga xamé nañu leen deug dama ñu c'est bon ni c'est une disposition jël nañ ko ba mat quartier bi ni ko jox mu ko yaq te vous êtes des jeunes non dal len rek la len deugal gor gor rek ay xalé ngeen tolo ko len fi am jom gor gor lu jappale sen bop ñen di jappale ñu rek yeen tag nak ñun yeen rek lañu am dañu sanni man da len jappale ci biir activité bokk ma ngi ñey waxtu duñ jëf ki 100000 francs merci ngeen commencé do dire wala nañ ci bañ ko do ramal koy saga merci xam na li ngeen bëgg rek mom kay sa xel ak sa xalaat mom doy lo nañ ko ndax sa xel rafet na te bëgg nga quartier bi sobe yal suñu association bi ya ci don suñu président d'honneur du dañ ba mom dal ma ñu melni denk modi bu len kenn keuf bu len kenn keuf xam ngeen li ngeen bëgg te yit xam ngeen seen bop ñu ki day xam bopam waye nak bu fekkete da ngeen fooy seen bop ñu keuf leen yaqal leen li nga xamni mo leen wara jël ñu ëlëk mais c'est votre affaire tonton def nañ suñu choix ba paré te yow lañ choisir billahi ñoy inshallah yalla baax na leen di sant di ñew mais yow xolal jeu bi non problème baax na parce que dañu wara dem tamit ci ginnaw ni ñi soofu jog la fi lañ ñëk ñew mo fi lañ ñëk jaar dina leen bolé ak bay mur mu dimbali leen Je suis là. Moussa ni mu nek sa Moussa dama ko xam bu fat na Moussa sax ni te de waye nak bay mi di sa dom waye nak fi tolu ni nak fiñ tolu ni dañu nek leneen negam da ko ko jaral daf may jaral ay te nga dak setané baxna
Yéna xam ni. Aïe, fégalé ma ron def. Li rek la lay ñaan. Keur Moussa Seck bayiko. Lolou luñ waxagul la. Dañ vraiment content. Non, ñoko bok. Ndax vraiment tu m'as fait un très bon travail. Projet bi mom tu l'as très bien fait. C'est sunu ligue ñun ñep ñoko bok. Vraiment sinon ben après la bëggul attirer sa attention. Xam nga ko yitt. Problème Moussa ak Cheikh. C'est ñun neeku ci. Ñoñu dal limako gisé yef wolof lañuy def. Lu soti am borom. Waye du limo. Non, non, non. Ah, il faut que je tire. Il faut que ça ne marchera pas. Ah. Assalamu alaikum. Ah. Lendjam. Diop way. Sen sen. Diop diop. Sa keur lañ jëm ci won de. Sen. Ah. Bo mënon dégg légui sa tour légui ma ci escalier sa tour lay wax. Kat dama tok bam yag rek. Mané xaar ma doxon du bëkk Seigne Omar. Diop na né ma ngi ni. Li wala fi nan wortam Yalla mo gën bindi. Ah way man dé. Sama xel la ngon ci yow dé. Netali ci lamiñu borom lu gëna neex. Déglu ko. Sen Jamé. Omar. Yek ñaar yeena ma indi ci quartier bi ci projet bi manam tax ba ngeen koy xalat ci xalam mu rafet la nga jappale ko ci ngeen woluma fekk ma sama liggey ma dafa len sen projet ci jël len ko financer len ko ba financement bi meuna ñew bobu legi nak yag na suma ci defone ak rek rek wala ak ñuñ jaaj xeyna duñu exi fi dedet lu am lu ci dess fekk fan ñu tambaliku kon meun nañu wax alhamdullilah alhamdullilah rabbil alamin a legui nak ma gis ci ay rek rek ay deung deung yo xamni teguñu ko fen fudul ci beugé ak beug alal adina beug ma ci sonal dama ne lol duma ko def waxna ko Omar Moussa Seck ak Cheikh Seck su ngeen mënul wax ak mom man dina xam numay def ndax duma goné duma sen golo ëppna waaw mbir mi nak mu ngi ni yéne ko soxla ñu def len test ñi ko jox dekk ñu fi ñi né projet bi bu baxé population yépp lay baxal jeunesse bi yépp lay baxal suñ ko gissé ñi ko dékk doxal ko ci yoon ñu yaatal ko ci réew mi yépp yaatal ko ci dekk bi yépp ba ñépp mën ci jarignu ci kaw nak nit ñi bok ndey bok bay jubo duwel lolu mo doon projet légui nak xiro amna ngaayo amna lu ko waral ci alalu adina donc gis len dahi jaruko lolou jaruko legui dal bu fekke lolou man mo nek legui man damay arrêter projet bi lolou la don wax ci Omar ni nono epp na arrêter ko ni fo mo non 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 lolou epp na def ndax man legui rek la tambalé reccu li nga xamné ni ma ngi bëgg baye koñ bi sama naqal yara ma tax ma fashion ko yene waye legui rek la commencé reccu ndax bëgg bay koñ bi dem rek tax nuy xiro di bëgg rénté jaxassé koñ bi complètement lén nak mën na am né mënul lén né de gën lén koñ bi ndax kèn ku né da nga fay am sa pack dëkk waye mën na yit bëll lén ci sunu mbir ték lén né ni tégué séni mbir dootul dool sunu mbir nu nit nu doxal koñ bi lolu Omar moy fula moy fayda gis nga ala ñaan gis nga Cheikh ak Moussa duñu jaaxal duñu jaaxal quartier bi lañ leen di genn man def man yefi alma la koy def xolal quartier bi lañ leen di genn genn la la wax mais lan la mbir mi égoïsme la yow ko goré nga goré mo waral projet bu mel ni dugg ci koñ bi nga xam lan mo ci nekk ci alal nga fass yene tegg ndombal tank liñ la takal dem pourtant mo nga tok lek nga ne alal ji nga ding ci lek way fekkul ci nga ci nga lam mais ni kenn ku ne di ray sa bop gis nga li di xëccio wa kër mam alaaji ñoko mom dama newon tay damay arrêter projet bi dem defal len ko ñom sen projet jox ko wa kër mam alaaji ndax ay xalé yu past am pastef lañu jubol nañu and nañu ëpp na dé bu ngeen mu régler li bañu ma ci problème dina fa dina lijeenté ko mayma dina lijeenté man xolal man mako def sama sasu bop billahi la watal barki señ maniru ñëgé fi ak ay fan di nga dégg ni Cheikh ak Moussa jubo nañu mom kay jox sama idée bop la koy def man mi nelawatul dugg di dubbe ci ak mu ngi ci top
Dafa am yeneen yu ci laxso yu ci laxso liñu muñ bari na li dess lu neew la lu neew la naw feek wéru de lañu waron commencer liñ ma ñaan man na la ko may xol ba ci dem wa cosfel bi won nañ ma wa zoli ngeene won nañ ma otmar ci wax na ak mom colonel frier waximo lepp pour dekk bi ñi ba ko bloqué maynu ko digeen sak pexé de maynu ko digeen ko ligënti ci ni mba ci neew way ñi de fokk ñu jox ci ñoo bi di neen ko ligënti xawma ban projet da naka péré way do fu ñu ah non yeen ñi dafa ëpp Omar demay démalé ndax déma bu am fuma bëgg jaar ma yow ma ya mo nga tok bu ma réré del ci bi ñu waxtaan han ma ngay dégg nak no dina la wo waaw na la wo bala ya sék bu ma réré dina fi del ci ñu waxtaan ñi dañu jéxal ko waaw mu tafa ñu dégg sama kurfi dégg li nga xamanteni dal mom lañ teureulon ci suñu xalaat aman ak Bella moy dal set nañu set dal mais dañu bëggoon dal def la suñu président d'honneur association wax do ngurëccu do ngurëccu xam nañ lool mom xam nañ lool way gos bi lay na retaw way bi lay dama jëme ko walay xam nañ lool xam nañ lay dama jëme ko walay la jëru ko won de la bëttu mo la papa bu so ya yoonte bi ni momu di sék jappalé wa kawsara na jappalé lu rew lool inshallah la jappale bu nexe yalla xamna ak buñu joggé ci sin dina gëna ñëw waxtaan ak yow gëna fédali ko leer bi ma bayil ma am lu meen dëkk rek groupe bo gis am nañu yaq waye bu leen deglu kenn bu leen deglu kenn na sa xel da am leen seen ful ñun kay mom Moussa Seck koy doot mo ñun fu mu yam neex neen la kay bo na la wé ku ne suma ko doolé ah di ngeen doon dara de ñun xam nañu boko doolé ñu contant bu mu jeex jeex na alhamdullahi rabbil alamin bu nexe yalla xam nañ ko ba mu doy bu nexe yalla dela bidda bidda fa Moussa mom dafa xorom da ngay réba so xam nga def dimbal leen ma nak ndax xam na li ma yoron legi dama ko jox soxna wala xam nga jaar leen fa rek xol be rafet jaar leen fa xol be rafet waye billahi bu le fexé ba ma doon ko di ngeen doon dara ñu xam nañu baax dawul dafa jëli mbokam rek xam nañu lool assalamu alaykum ku nek ma ngi lay nuyu ci touram ak santam di rafetlu teway bi ngeen fi tew tay nak suñu réunion du gudd parce que dafa gudd déjà dañ koy accès rek ci ñaari point muy information ak divers information mais nak premier point bi moy dama len doon yegal na len financement projet bi dik na mi ngi fi sur place actuellement entre nos mains légui nak li ci dess moy liguey liguey parce que ça fait longtemps ñu nek ci projet bi di wax di dox lu nek di ñuko def ça fait des années maintenant que ñu nek au bout de notre réussite il faut que ñu jox ci ak ful ak fayda c'est nak lañu wara mëna défé ba nga xamanté suñu centre bi par exemple dañ koy rénover wat jëma créer wat ay construire ay salle de classe yo xamanteni élèves dinañ ci mëna def ay cours de vacances wut ay moniteur pour formation couture ak teinture ak lepp man dal tout ce que je vous demande c'est que lepp lu ngeen xamantene amone nañ ko ci jom ñu doli wat ko bis ni ki tay fo jeexna on a demande qu'à travailler te lepp lo xamne buñ ko defé pour les jeunes de ce quartier mu jëm kanam éviter ba nga xamantene chômage bi dinañ ko wañi par nos propres moyens ñu jëm ka def et je crois que
amna ño xamanteni amna ben mission buñ len joxone pour ñu contacter certains notables de ce quartier. J'espère que le travail a été fait. Ñal la won encore. Wa barki dem man ak ya Fatou demon nañu sété tonton Cheikh Seck biñ démé waxtaan nak ñok mom ci suñu affaire association comme niñ ko waxé won kérok rek mom nak wax dëgg yalla lepp liñ doon sentu ci mom rek gis nañ ko ci mom ndax doole nañu ay xalaat yo xamna ñu séance suñ ko won sax wax dëgg yalla pa bu rafet xalaat la xamal nañu tamit ni suñu association bi loxo ma ngi ci té du ci délu gannaaw ba mukk lepp lo xamné rek def ko ci rek dafa fekk yegu ko néna sax bu sobe yalla suñu jappé suñu benen réunion dina ñew ñu yëgal ko ko mu ñew fi waxtaan seen ñun enveloppe bi sax moñ ko jox né nimbalam la té dañ ko bét sax té bu sobe yalla dinañu préparer nit ñi préparer lénen luko ëpp ci biir loolu tamit ya Fatou mi sax proposer nako pour mu nekk suñu président d'honneur ñu xamal ko ni suñu association bi dañ ko teurel ba légui amagu ñu won président d'honneur xolam nak sédd na ci lool ci xalaat bobu légui nak ma bëggoon nak lool dal ñu wax leen ko te yeen tamit xalaat bobu ñu ci am ngeen mu doon ben dal xalaat bi ñu jël ko def ko suñu président d'honneur ndax wax dëgg yalla mérité nako ndax pa bu am diiné la pa bu am xalaat bu rafet la dal ma bëggoon nak xam yeen lan mo ci seen xalaat ci lool dal ñun timi suñu réunion bu mujj bi de man ak Bella doon nañ tok di waxtaan pour dem ci tonton Moussa yalla def fiñu tok di waxtaan ci lañu tonton Moussa fekk biñu waxtaané ak mom aussi waxtaan nañu mom ci problème association bi comme niñ ko waxé won fi ci réunion bu mujj bi biñ ko waxé aussi mom itam contane na lol timit ci waxtaan biñu waxtaan ak mom parce que xamal nañ ko ci tax ni dañu naron ñew sa kër pour gëna mëna waxtaan ak yow yalla def ñu nga fekk siñu fi ci biir waxtaan bi timit wax nañ ko problème quartier bi problème aussi suñu association bi mu diggal ci aussi xalaat bu rafet wax ci timit wax ju rafet biñu waxé lol timit dem nañ ba man ak Bella ñu proposer ko pour mu mëna doon suñu président d'honneur mais mu contane ci trop vraiment rafet lu ko timit am ci mbékté trop ni mom dal mu suñu ginnaw luñu soxla ci suba ba jant bi so dina ci taxaw ak fu mu mënti doon ak heure bu mu mënti doon ak waxtu bu mu mënti doon ci lol lañu sukkandiku ba tax biñu bëggé séti Moussa pa Moussa ñew sét siñu djémuñu jënd djémuñu jaay par li djémuñu jaay par dafa ñu dafa dik ak xelam bu rafet ta xel bu rafet rek mën na jëmele yëf kanam ndax xaaliss lu mu bok ci jamono ji yaq ko te ñun biñu juk vraiment xaaliss ci la mais xel xalat bu rafet jital loon nañu ndax xalé yi mënuñu dem sans magni ta magni mënuñu dem sans xalé yi ci kaw lool rek lañu sukkandiku won ba tax ñu ni nañ def Moussa président d'honneur lepp li ngeen fakh rek ay cadeau yu rafet la ku nek da nga wax sa xalaat rek mais man xamna ni mag yeen duñu bok xalaat quoi centre bi ñan ñoko mom ñun ay lan lañu kon duñ ci duggal ben pa est sa xamal tax mo xlen lolu ndax ñun dañu juk pour takku pour liggey mais da ngay ni xalaat ne fi ba muy metti ñun la won kon tay du meuna neex touti ñu ci duggal ay may xki dina ma papa cheikh ki na ma papa Moussa mais pour lan ma ngi deg beurk dem ñom ña nga nek fe di xex ndax chef de quartier fi melni xam nga lañ ci bëggandi ay affaire de clan yeen boy kader lu mu wax deug la mais yeen lu leen pay defal yeen dol wax leen ñuko bok ñun dandam nay sans pay kon dañuy nay kon sans pay man sa pay d'accord na mais so lañ dem proposer yeen dañ pa sax d'accord mais man mëna ñu wax sa pa samba yorop lo muy ci moy man bark serigne touba man moma gënal pa Moussa ak pa Cheikh Seck mais pa yow di xassi kon bi ndax ay chef de quartier pa yow duñ leen duggal suñu projet bi bon mamba yow lay waxal nga balma histoire taxuma juk mais dafa am lo xamanteni ni xawna ma jaaxal ci yow parce que boné cheikh joxna la enveloppe 100000 daf lay jëm ak rom parce que sen clan yi ñi def par ci diko def par là mom lañu bëgg indir fi te vraiment ñun lool taxuñu juk liggéey moñu taxé juk parce que ay xalé lañ ta dafa am luñu bëgg suñu bop yow cheikh bu la wowe jox la enveloppe xawma lu ci nekk mais xam nga ni xaaliss fu mu toll lu mu songo gagné ko parce que jamono ju ko amul xaaliss boko te est-ce que réellement enveloppe bim la jox li nga indi dong mo ci nek yow mom so ci ko pour won kané rek ma rouss gis nga fa ni nga mel ci ngay dé yow man suma don wañi enveloppe duma ko indi yow tonton Moussa est-ce que joxu len enveloppe yeen ngeen teyeko mom nga xamné pa bom crom pour nit ñi rek la fi nek yow mam ba ya fouy tay na wala doyul dama bëgg yow da nga fouy ak sa xalam bu dess may len di wañi yow yow ni ñu tonton may ñu wañi yow may ñu wañi yow la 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 ñu
Ci adina bi yepp ci jamono yi tol tembe quartier bo dem ñongay bolo di and ngir mëna dem ci kanam pour développer nga dem ci réew yi la même chose ñongay and di bolo ngir mëna développer or dajalo lañu tuddu union européenne afrique yi ñoy wax union africaine xana lu ngeen gatt nop yakarna deg ngeen au moins le plan Omega. Bo xamné Afrique rek moko taxaju pour bolo. Yeen nak morceau son dow si ngeen am ci quartier bi. Sen poukou sé ngeen am muy sen centre bi. Yeen nang koy xar ñaar. Lu waral lo papa doguma la sax. Wante ñun ñun xade la wuñu suñu bop. Ñun bay ñoñu bëgg séparer. Wante ñun bu déssone ci ñun kasse duñu xade lo. Ndax gënon na fay metti centre ba. Ñun la woon quartier bi tamit gënal na fay metti ñun la woon mais tay dara warto tax ñi xajalo ndax lan ñaari pay papa Moussa papa Cheikh centre ba quartier bi sax la wax nit mëna tuffé déggo kenn mëna tuffé déggo da nga xokk la mak sax mu lay jami ndax lan ñaari pay di xëccu mais fi ku nekk da nga bëgg défar fi kenn du fi jël carte bi diko def lu bon di fi am lolou mënul né kader xam luma leni ñaan dama bëgg ngeen and booro nek ben yow nak yaag ndey seen yépp seen position ak fekk na nga fi ci kër gi contant na ci yeen nonu la jitt bok bu lo yaag ni fay jitt da ngay défar da nga yor jukuy pousu da ngay ñaw c'est bien am nga portable dëdëd naal may portable d'ailleurs sax xola ñaar ñi wala belag mamba dañoo and ni rek mais duñu tudonté hein ndax ki dafa far ci papa Moussa ki far ci papa Cheikh non papa bo gisé ñaar ko buñu dëgg ñoo war du lenn réro doow la bëgg défar do mo waral ma dem ci papa Moussa diko wax yéne waye du lenen du indi xiro bi mu ngaay mané bëgg défar doom kon nak ñoo bokk wax ñi ñëpp dañ doon bëgg défar dañ défar mu jëm ci kanam comme dañ bëgg défar ku ci ndaw ku ci gëna nek xalé dara mo ci gëna nek xalé ay ci jogal nuyu ko li mam yi dal dé yéna tak na fi histoire bi yam d'accord lay xam lu ma leen promet ben boom de réconciliation d'accord ngi hein pour tout le quartier la fi ay wi jeex yow na nga dem sétu cheikh mbake rue sans soleil waaw ñoo la jox portable inshallah d'accord inshallah voilà and bok ndey ak bay lool la bëgg ci quartier bi tata man am portable man tam ba bal ba fay bi ba pare deug bal ba fay bi ok merci waaw jëm ñoo jappalé rek jëm ñoo jappalé waaw problème jërëjëf ok da ngay bëgg ba waaw seen ñaan mom amna ci ñun doon waaw amul ben problème waye deug ñëpp inshallah waaw bu ma bëgg tuma bëgg deug ben ciò hey bay
Ousmane. Ousmane. Ousmane, lay def fi. Ni rek la mëna def pour gis la, dama la soxla. Non, xol deggul. Em dama la soxla. Xam nga ñuy def. Demé na nga fekk place de France. Gis nga, Ousmane, Ousmane, bëgg na la torof mais buma def ci li. Wa, mais boy, li la mëna def pour gis la, comprendre, dama mësa def. Wa, d'accord. Ban heure? Demé soir 17h na nga fekk. Amul problème. Amul problème. Faut pas rater. Amul problème. Voilà. Attends. Bonne nuit. Limom kuma ko xam ma wedd ko yow nga xamne sama keur comme sa keur hein sunu keur comme sa keur sen keur comme sunu keur mu dem bañuy tok ay 15 jours duñu gisante metti ma de mo mu demé non ko nga comprendre situation ni ñu dem ko comprendre waaw wende ki du nday wayo nday lan la sa baye xon neena la won nga baye xale bi domi Moussa ji bako yow nga gis Moussa ni mu mel ak sa bay ci quartier bi hein def comme non hein yow nga lank na do baye xale bi ana ngay bëgg sa nonu bay gis nga xale bi du ngeen sey tay du ngeen sey ëlëk yëgal na la ko nak xamul luma lay yëgal bëgg na nga baye xale bi tout tranquille ma ci jël sama responsable ba ma sëkk nak jugal ñu dem na nga baye ki eh boy pardon hein waye na nga baye ko nek ci ñu dem fumu wara dem xana ndax ñu ci biir kër gi mi ngi bëgg yagg bi fumu wara dem kër bi
ma fessene yek ci kaw garab yek na sa ba nopi tim dekk bi yep cheikh sek ci souf moussa sek ci kaw tim quartier bi yep bismillah la hot ko nakari yalla ndey ngom Allah ngom kay waaw mi dialo xew wa ndox mi fum djugi ah ci kaw wa ki gan la allah ji ci goudi ngane jam rek mam kumba siga mam kumba siga mi set waaw wa lom xew la ci sama affaireu chef de quartier gima bëgg doon setal namako li ma waxon def na yépp inshallah mo waxna ngut ndeer gi ndax ndeer fu mu sajje ñepp yikko te neena inshallah ñepp dinañ ma deg legi nak dafa wax ni ma na la sa jabar boot nga wër ndeer gi ñett yoon inshallah la yalla may won bu ko nangut kenn mënu ma té doon chef de quartier nijaay boot nga wax boot ke luy boot nijaay mak mu doy ni yow dila nek fi dila bot ndey mbay yew gis ñu ma ken nijaay yow xana nga dof waaw del wax rek yow bot da ay wuro ma bot yow bu ne nangul na lako way wax deug yalla bot mom nijaay wax deug yalla bot dal mom mënu mako ya ilaha illallah wali lan la ni sangu tim dekk bi yep bismillahir rahmanir rahim wali lu mu don ni wa man damay bëgg jommi wala damay waru eh daba man la daba man la daba ya ma la jël daba ya ko wax nga yewu daba sumay sangu samay safar daba lo yewu bay wax écoute bul ma wer de ci goudi la ne wa wala gi ñu jar aju ci kaw ni ci xaju goudi gi ci kaw garab suma wacce nak yow bu jant bi soy na la may sa bat jant bi so mu mel sa bat suma la xam wala demb nga de billahi suma la xamut won ne dem nga karma rek ni jaay munuma la bot bang ma gele ba tay musuma muso wax